asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki àddina mbokki Sénégal tey nag bu ñu taxawee fii ngeen gis ni ñoo ngi fii ci buntu xabru Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi nga xam bis ni ki tey tabaarakallahu la fekk ji woon mag ñu baax ñi tabaarakallahu tey nag mbokk yi ñu taxaw ak ki nga xamante ne mooy Serigne Maodo Sow tabaarakallahu di ko xamante ni Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi moo ko teg ci fële daara jële mu nekk di jàngal xale yi ak ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha tabarakallahu tey dañuy waxtaan rek Serigne Maodo dañu bëggoon rek comme tey la woon bisu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi te kenn mënta waxtaane Serigne Mansour te bu la gisee bu la ci laajee ñaari kaddu doo ko ci wax kaddu yoo xam kenn du ko mën a weddi li ñuy laaj rek mooy nga wax ñu ñaari kaddu ci Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu mboolem fu ñu nekk te di ñu seetaan di nuyu Ndox TV di ñaan yàlla subhaanahu wa taala site bi yàlla na ko yàlla def télé xadara yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu kilifa yi yëpp di ci jiital xalifa général de Tidiane Sy Babacar Sy Mouhamadou Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Al Hadj Mali yëpp di ci teg Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Sy Mansour Sy radiallahu taala an comme ni nga ko waxee bésu tey bi muy doon bésu Cheikh Mouhamadou Mansour muy fukki at yoo xam ne def na ko ci suuf laqu na ko waaye jëfam yu rafet kaluteem jikkoom ak mbaaxam tey la gën a feeñ nekk kilifa boo xam ne kilifa bu amoon solo la kilifa diine kilifa boo xam ne kilifa bu yaatu woon la kilifa boo xam ne ku ne xam ne Cheikh Mouhamadou Mansour yàlla da ko mayoon mu nekk kilifa bu ubbeeku ku baax ku yaatu kuuf ñëpp xamul ñii maa leen njaboot wala ñi njabootu si Mansour daal tànneef la woon ku baax la woon koo xam ne xam-xam moo doon dundam jaamu yàlla ak liggéey ndax toujours bu doon wax da doon wax Cheikh Al Hadj Mali nee ne wa aqilun yakunu fi shay'ayni yasaa fala thalisa duna may hasanatun takunu lil maadi wa dirhamun min al maashi baadi nee ne maama Cheikh Al Hadj Mali ci ñaar la santaani ñu tënku ci mooy jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla ak liggéey Cheikh Mouhamadou Mansour ci la tënku woon jaamu yàlla mooy di julli di woor di jaamu yàlla di jàngale ak liggéey mooy nekk ci tool yi ak yeneen lii moo doon dundam kon ñu ngi koy ñaanal yàlla fi mu tëdd ci barzax yàlla yeesal yërmandem yàlla jël loxo ndimbal teg ko ci njabootam yàlla dimbali leen jàppale leen fii ci bopp yi mooy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour ak mboolem ay rakkam ak njabootam yëpp waaw. beneen question bi mooy niveau d'intellectuel xam maanaam dimension intellectuelle Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi yow mi nga xamante ni bokk nga ci Serigne bi defal formation tey su ma la doon laaj Serigne Mansour dimension intellectuelle am nan la tolloon. waaw si Mansour Sy radiyallahu taala anhu dimension intellectuelle xam naa lu jafe wax la ndax néew na koo gis boroomi xam-xam boo xam ne matières yi mu dajale woon yëpp mu nekk ci moom loolu mun nañu wax ci jamono bi presque amatul mboolem matières yi nga xam ne dañ ko jàngale te di ko jàngal moom si Mansour da ko ndar keppoon mu dal di fekk yëpp moo xam ci wàllu naxaw mooy li ñu tuddee grammaire moo xam ci wàllu histoire mooy li ñu tuddee siira moo xam fiqh moo xam usul bayaan mantiq arud yooyu yëpp da ko ndar keppoon mu daal di ko te maîtriser ko di ko jàngale amul benn fànn bu muy doon delloo kon loolu wane na ci ñi mu formé ndax bare na ñu mu formé ñoo xam ne ñii ci côté yi la ñu aaye ñii ci côté yi mboolem matières yi nga xam ne daal dinañu ko jàng ci wàllu l'islam yëpp da ko ndar keppoon mu daal di ko peek kon nag beneen nit la woon boo xam ne formation la waaye nag loolu du kiimtaan ndax koo xam ne Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo la formé loolu buñ ko waxee ci yow loolu kenn du ko yéem ndax ku xam Sëñ Babacar formation bi fu mu jógee kon di nga xam ne kii war na mën a nekk moo tax Sy Mansour daal beneen mbindeef la woon ci wàllu ndax ñun ñi nga xam ne dañ doon jonjoo ci moom ci wàllu xam-xam loolu xam nañu ci lu bëree bëri matière wala fànn boo dugg ak moom rek da ngay defee ne fànn bii la man waaye boo génnee ci fànn boobu dem ci beneen fànn nga xam ne sëñ bi nekk yow fànn yëpp a la fekkoon. yow a jaaxal ci sëriñ bi bu njëkk daf daan jàngale xam-xam en même temps aussi bu nit mosaan a feebari ci àddina ñu indi ko ci sëriñ bi waaye dama daan gis bu mosaan a dóor ci bopp bi rek mu wér. waaw loolu moom beneen mbir la loolu daa fexe ba jubóog boroomam subhaanahu wa taala beneen mbir la boo xam moom diggante moom ak yàlla daa setoon moo tax saa bu wuyoo suñu borom saa bu wooxee suñu borom tabaaraka wa taala yàlla wuyu ndax ku bu tam xonxoon wala nga feebar wala nga am problème foo mun a nekk ci adduna bi waxuma Sénégal foo mun a nekk ci adduna bi sa xel li muy jëkk tab mooy naa dem seeti si Mansour te mooy ñëwee yàlla sagal ko ci bu la
bu la laalee sax bu la ñaanul woon waaye boo ko gisee rek yàlla day déggal sa yéene bi nga amoon boo demee aaju bi faj loolu nag liggéey lu mu liggéey la ba jubóo diggante moom ak boroomam la subhanahu wa taala loolu moo tax daal ñu ngi koy ñaanal yàlla fi mu tedd yàlla yàlla dolli yërmandem yàlla yaatal teraayam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Seydi Hadj Malick Sow waaye nag ñu ngi taxaw ak tabarakallahu Serigne Moustapha moom it bokk ci ñi nga xamante ni ñooy taalibi Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi waaye Serigne man yow li ma lay laaj mooy borom daara ji fan la jóge ak dimension intellectuelle Seydi Mouhamadou Mansour borom ak ñi mu formé ci àddina ngënk yu bëree bëri soo waxtaan ak ñoom dañ lay wax ni la Serigne Mansour la waykat ba waxoon ni ku mu jàngalul kala jàngal moo ko jàngal wala mu jàngal ku ko jàngal loolu lan nga ci wax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah alxaaj maa ngi lay ziar bu baax a baax di kontaan bu baax ci laaj bi nga laaj ci Serigne Mansour dimension xam-xamam wala dimension intellectuelle am Serigne Mansour fi ngay xamee ne boroom xam-xam la ak xam-xamam dafa daj maanaam imaam yi nga xam ne ñoom la ñooy nekk ci jumaa yi ak jàkka yi koo ci laaj jumaa joo ci dem wala jàkka joo dem ka koy jiite Serigne Mansour moo ko jàngal te li may wax li ñu vérifié foo fi dem rek ka fay jiite li ci ëpp Serigne Mansour moo ko jàngal beneen bi ci des mooy la maamam Seydi Hadj Malick yoree woon daaraam noonu la yoree woon daaraam Seydi Hadj Malick dafa dajale mag ñëpp jàngal leen xam-xamu sharia jàngam leen mboolem xeeti fànni xam-xam yi bañ mën ko bañ niru Seydi Hadj Malick waxuma ñu doon Seydi Hadj Malick bañ niru Seydi Hadj Malick mu décentralisé te njaar ne fenn fu nekk mu sànni fa muqaddam gox boo dégg ci Sénégal ba biti réew mu sànni fa ay muqaddamam Serigne Mansour noonu la def daaraam dafa jàngale ba muqaddam yi yor ci xam-xam lu niroog moom li mu yor ci xam-xam mu décentralisé moom tamit foo fi dem ci réew mi da nga fa fekk ku Serigne Mansour jàngal mu yor daara yor juma yor tool di bay moom noonu la ni maamam defoon noonu la defoon foofu ngay xamee ne xam-xamu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour dafa daj réew mi am na benn borom xam-xam bu mu masaan dégg mu naan soo masaan am lam bi xam-xam farak Serigne Mansour ci xam-xam dana la wóor na sa xel dana dal sa fit dana dal soo demee di nga daal li nga wax léegi nag ci ni mu juboo woon ak boromam te Hadj Malick Sow di ko wax léegi ci wàllu ñaan maanaam dama daan wax ne ma dégg benn mag mu ne Serigne Mansour bi mu fi nekk ci xilaafa bi ñaar rek moo lay mën a dal yow benn nga am ànd ak sa xel nga ñëw seet si ko jariñu wala nga ànd ak nga xelu ñëw ànd ak sa xelu ñëw wala nga xelu ñëw rek parce que yàlla moo ko mayoon li kii wax dafa jubóo woon ak boromam ba dem na ba da daan toog di zikkat dem na ba dépassé na foofu léegi dafay toog lu mu wax suñu borom def ko dem na ba jubóog boromam ba bu waxee yàlla def ko moom la kii di wax ne soo ñëwee sax sa fit ak sa dal xel ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour sax dafay faj aajo kooku mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour mu yemalewu ci maanaam yéemul ci kenn nag ku ñëw ak koo mën a doon ñun ñii ci daara ji da ngay ñëw mu ne tey waa daara ji lay recevoir uma kenn loo xeeb sa bopp soo ñëwee Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour yëkkati la boo nekkee njabootam nag kenn du la laal képp kum xam nga ñëw dis ko soxla balaa tëdd ci lal sa soxla dafa faju ak fa soxla bi lu mu mën di doon nag moo xam jullit la moo xam di jullit dafa ma mas a fekk muy maye xaalis am ñu fa nekk toog biñ ay jullit mu leen di may benn doomam ci doom yi ne ko waaw papa kii ñi nga xam ne ay xaalis mu ne sama yoon nekkul ci loolu man alxalqu kulluhum iyaalullah nit ñëpp njabootu yàlla lañ man su may jox tànnuma ki may jox ñëpp dañ maa joxeeloo rek li ma yor dama ko war a joxe nit ñëpp ko bokk kon nag man tànnuma kii lii la bokk ak fii la bokk ak nii la mel ak melul nii su joxe jotee damay joxe rek li ma yor bu jeexee ma dem toog bañ joxaat ma ndigal ci joxe ma joxe lii maa dégg ma wax ko ci génn ñoom kooku mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. beneen question bi ma lay posé mooy dama di gis ni ñu dàq jàngale fekk ci Tiwaawan kenn ku ci ne dañ koy askanale ni taalibe Serigne Mansour la moo ko jàngal lan moo waral fekk ñi nga xamante ni fekk mooy seen domaine ay taalibe Serigne Mansour. xam nga yaa ngi laaj léegi ne turu borom daara ji fan la jógee ci ñaari mbir wax nañ ne sëñ Babacar si radiyallahu taala am da koo jox daara ji muy jàngale sëñ Babacar di doxantu guddi am kum àndal ñu seen Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour mu ne ko taayi lamp bi mu ne ko keede borom daara ji turu borom daara ji ci Cheikh Seydi Serigne Babacar si la jógee mu tuddee ko Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour nekk googu mu nekkoon borom daara ji gis nga fànn gii nga wax ne fiqh bu ñu waxee ñu ne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour
ci ñi nga dégg ñu wax fiq la mais amul benn fànn gi ni mu mel ci fiq ci jàngale la mel ci beneen fànn ñi mu jàngal fiq ñuy jàngale ñi nga xamoon ñu gën a siiw ci njàngale fiq ci Tiwaawan Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour moo leen jàngal muy alxaaji Moussa Diop imam tey ak góor gi Alioune Ndiaye kenn gënu leen a woon a siiw ci jamono ci génération bu mujj bi ñooñu ay taalibe Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour ñoom ñooñu ñan doon jàngal ñooy jàngale fiq ak mboolem fànn yi fii may wax ak yow nii ba ilaa yawmina hada ba tey jii may wax ak yow alxaaji Malick Sow mi boo demee tey ci kanam tuuti boo demee daaram da nga gis ñu wër ko di jàng fànn yëpp te moom ci keppaaru Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour mosu ko génn mosul def xaarij yi lim jàngale fii la ko jàngale te ñu génn di jàng mu ngi leen di jàngal kooku mooy Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour ci xam-xam damay wax ne xam-xamam maanaam boo nekkee Tiwaawan nekk ci kàppaaram te yoroo téere sax da ngay am xam-xam ndax foo ko fekk ci xam-xam lay wax mas nañu fekk ci tool yi ñuy liggéey mu ne ma kaay ma ñëw moo jottali mu ne xam-xam ku ko bëgg al ilmu xam-xam bi taallumi ku ko bëgg da nga koy jàng wal barakatu barke ku ko bëgg da ngay yëngatu lii mu wax nañu ko ci tool yi ba tàyyi dem leen ngeen jàngi su ngeen pare ngeen wuti lu ngeen tuuree seen ñaq bu leen yaakaar kenn yaakaar leen yàlla te sukkandiku ci moom muy waxu sëñ Babacar Sy bi sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour moo ñu ko firi. jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu doy nañu sëkk tabarakallahu ñii ñooy taalibi Seydou Mouhamadou Mansour borom daara yi alxaaji Malick Sow mi nga xamante ni tabarakallahu tey boo demee fee ñuy wax kër baay buur moo fa nekk di kilifa ga li sa waay wax sànq ci kanam tuuti boo fa demee nit ñi wër ko bépp fànnu xam-xam mu la koy jàngal te Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji moom mii yor internat bu mag fële ca fooñi tabarakallahu fekke naa benn conférence xale yi di tari alquran bu ma yéem ba sama doom falaa ko war a yóbbu bi ci des it lu ma jeexal te waxuma leen ku bëgg a dem Màkka wala ku bëgg a dem Fès ñëwal nga seet si Moustapha sama xarit tabarakallahu mu yóbbu la alxaji Maodo maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla yàlla barkeel ci barke yonent bi alxaji bi jëm ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf